أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله سميع عليم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إذا نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk jullit ñi bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen yëgal suñu programme bu ñu am bi mooy 5e édition ñu koy def fii ci bassin bi di institut franco-arabe Alioune Badara Diop suñu directeur di Oustaz Ibrahima Diop di ci woo waa quartier Gandiol gi yëpp di ci woo waa Yëmbal di ci woo waa Benn Barak di ci woo waa Malika di ci woo waa Géejuwaay di ci woo waa Caaroy di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah rek ñoo ngi lay woo ci bis bi di bisu alquran di bis bu tedd di bisu diine di ci woo képp kuy jullit rek ñoo ngi la ci woo insha allah di ci woo autorité koñ bi ku ci mel ni Dame Fati ñoo ngi lay woo ku ci mel ni Abdou Khadir Diop ñoo ngi lay woo ku ci mel ni Pape Sow ñoo ngi koy woo ci bis bi di ci woo autorité koñ bi yëpp di ci woo Moussa Dramé di ci woo waa Jolof TV sax ñoo leen ci woo insha allahu rabbi si ñoo ngi koy defee fii ci bassin bi bassin rotation bi mooy Yëmbal Gandiol su fekkee côté Benn Barak Malika bi nga jógee boo ñëwee ba terrain boo xalaat boo laajee bassin bi rek dinañ la ko wax su fekkee tamit côté Géejuwaay bi nga jógee boo ñëwee arrêt 41 rek boo laajee quartier Gandiol dinañ la ko wax fekkee tournal Yëmbal nga bàyyee ko boo laajee Rémigne Joola incha allah dinañ la ko wax waaw à partir de 15 heures dañuy commencé xale yi dinañ commencé tari 17 heures pile bu jotee xale yi dinañ commencé tari incha allah léegi fii ak 19 heures bi ñuy mën a remise cadeau yi incha allahu rabbi bu neexee yàlla